teg lañ woon tagg seen njaboot yaakaar jëm ci seen njaboot yàlla moom leen ci benn saa cey bi sub joolaaba mam yàlla ñëwul dafa yónnee waaye mi ngi xool néegu teg lañ woon tagg seen njaboot yaakaar jëm ci seen njaboot yàlla moom leen ci benn saa cey bi sub joolaaba mam yàlla ñëwul dafa yónnee waaye mi ngi xool lu ko soob mu def ko ci jaamam yàlla tey géej ga yaatu lool géej ga yaatu lool mbooloo ma bëri lool néeg ba ñu bokkoon xat lool yàlla moom leen ci benn saa cey bés joolaaba mam yàlla ñëwul tamit tey dara baaxu ci baay ak doom maam ak i sëtam nijaay ak jarbaat xeet yi jaxasoo wuy ji seen borom cey bésub joolaaba maam yàlla ñëwul dafa yónnee waaye mi ngi xool lu ko soob mu def ko ci jaamam yàlla kay buur foo ko mësa seen reje ngay seen man de dama tiis awaaye asin gay dafa nelaw man de dama weet maam yàlla ñëwul dafa yónnee waaye mi ngi xool lu ko soob mu def ko ci jaamam yàlla kay buur salaamaaleykum. Ndeye soxna si naka de. Ndiaye Ndoye alhamdulilah. Mbay. Ndiaye maa ji ngeen de ah nanoo de. alhamdulilah rabbil alamin. Ndiaye nag boo bayee tey ba naaju tàng da ngay ñibbi si kër gi soxna si nun nan la noo def. nun àll bi la noo am. waaye nag boo bayee ba naaju tàng li mu wax moom ak dëgg la. waaye nag moom il faut nu dem tool. ndax loolu la nu fi am. yaay wooy. ah ngay wàcc papa Ndoye saw saw. yow ndoxee nga naaj de waaw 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 jërëjëf saw jërëjëf. jërëjëf saw. alhamdulilah. tante ceeb bi set na waaw set na kay ñu baale ko Ndey. naam ba pare ñëw digg naa dama la soxla digg naa. waaw nekk dafa tàng de ah dëkk bee tàng waaye nag noogu la. waaye bu laajee gontu sa boo waas nga gontu Ndiaye waaw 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 noogu daal amul solo daal. waaye yàlla baax na. papa yaa ngi may woo de ba jàmm la jàmm ak salaam. soxna Diop maa awoon Ndey Saw mii ngañ mii dañ doon waxtaan sa tool yi ngir ebal ko suba mu dem Ndakaaru ndax ba fa demee ah daani dooleem ndax xam ni ne xilla ne tool yi laa si daan ginneetu si doy na waar lool ma waxtaanoon wax moom nag bal jubax moom si kàddu ngir ba suba mu jël horaire bi dem Ndakaaru dem uti ji la mu am andi si kër gi boole lii maa am si tool yi ma def ko si kër gi te badulee dara sax Ndey Saw mii la soxnaam la mu am mu dimbali ko ndax muñal na ko fa mu ko war a muñal lépp xaar na ko fi kon lépp la moo am tey jii mu defal jabaram ji mool maa gënal loo ko daal la ma ne woon namal liñ ko wax. bàyyi dogguma la de ngañ ñi ngay yebal Dakar sa xam na Dakar Ndey Saw yàlla baax na te ngañ mii ka góor la. Ndiaye da li nga wax lépp dëgg la ndax Ndiaye booy seetlu la nga mënoon mën a toog as bi nga toll moo la ko mayeeku ngañ man kañ du ma def bu ko yàlla tegee ba mu àgg réew taa mu jàppale baayam bii ak soxnaam si kër gi man mii yaayam bu ma defalul dara mu defalal soxnaam. wallaahi Ndiaye loolu bu ko defee dinaa kontaan torop. dëgg la ah kon nag moom xel ngeen doon dal na comme daal ànd nañ si li ma wax. ba soobee yàlla ba subaa ma waajal ko. bu soobee yàlla kay. ba subaa ma waajal ko. bu soobee yàlla kay. ngañ. waxtaan na ma sa yaay ba noppi. léegi daal ba suba. ah u jël horaire bi rek u dem.
inshallah soobee yàlla dégg naa si baax na dégg naa si yóbbal bi nag moom soobee yàlla ba suba baala dem na ma la ko jox incha allahu rabbi aha jërëjëf góorgóorlu nag waaw inshallah waaw mën naa la gaaw si añ bi sax fi mu ne nii moom dama xiif jikki mbengeen yee ma jàpp mais xam naa ne moom jikki mbengeen moom ka mu jàpp rek moo la loolu Ngañ lan la moo la tëree tëdd Ngañ lan la soxna si li nga wax moom dëgg la te dafa fekk ni nelaw moom borom xel mu dal rek moo ko moom de umpale woon ne mën naa ne depuis ba nga duggee samay loxo ba léegi jooyatuma dara manqué wu ma dara te gëm naa ne sama xol tàmbali na jooy wéetaay te wane goma la gannaaw loolu rek mooy li ma sonal. ay Ngañ loolu rek moo la sonal nijaay su may jooy wéetaay sooy jooy wéetaay kay man mii maa war a jooy wéetaay man nijaay umpuloo ne man yow rek laa xam ci àddina sama xol bii kenn nekk ci ku dul yow kon man mii maa war a sonn maa war a jooy waaye Ngañ lii bu ko sax xalaat nag sa papa lii mu la wax bëgg la rek moo tax mu la koy wax ndax xam nga ne sa papa la mu mënoon mënatu ko te Ngañ sa papa yaakaaru kenn ku dul yow yow yaay doomu bu góor yow yaay caatam bu góor kon bu waree noppaliku du kenn yow yaakaaru te Ngañ bis bu la yàlla yóbbee Ndakaaru bul fàtte li nga bàyyi sa ginnaaw bul fàtte sa njaboot lu rek laa lay digal te soo demee Ngañ nga gën a góorgóorlu man bul am ci man xel ñaar nag sa yaay sa papa ji nga ma bàyyi dañ maa def comme doom bu ñu jur kon bis bu la yàlla yóbbee Ndakaaru bul xalaat ci man jàmm rek nga fi fekkaat. dégg naa sa kàddu. Ngañ bul fàtte mukk sa baay dalaa tegoon si yoonu saratal mustaxim boo mënoon benn mënal fukk yu ko raw ndijaay bul fàtte yóbbal soxna Xuj demam Ngañ gi soxal na ma lool waaye li ma soxal lépp yóbbal bee ma ko gën a soxal Ngañ lii lan la Ngañ diggante Baxara ba Naasi ëmb na digle ak tere Ngañ xàmmee naal ba baax te xam naal baa demee xoolal li la si gënal mu def ko daw yokk góorgóorlu ba baax bismillah yàlla moom leen ci benn saa cey bi sujjoolaa ba mam yàlla ñëwul dafa yónnee waaye nit ñi xool lu ko soob mu def ko ci jaamam yàlla rek kay buur guddi ga yaatu lool géej ga yaatu lool mbooloo ma soxna si bàyyil jooy yi du nii lii man di man dama ko mënul na ba sa xol tooyee benn ma bokk tooy na ko fukk bàyyil jooy yi bàyyil jooy yi Ngañ am na lu ma la waxoon bii ci guddi damaa bëgg
bis bu la yàlla yóbbu si kaw jàmm ak salaam bul fàtte ne am nga loo bàyyi sa ginnaaw man loo rek laa lay dénk te ngañ na nga góorgóorlu nga muñ Dakar métti na métti koo xam ne comme que dangaa jóg ngir wuti luñ la jox rek na nga ko doyloo luñ la jox nangu ko loolu rek ci laa am lu ma lay wax te ngañ Dakar métti na métti koo xam ne lii gis dama sama yaay di muur may sëy si fii ci biir kër gi mu yabe ma or bii sama xol laa ko def kon ngañ na nga xam ne sama xol laa la jox bis bu la yàlla yóbboo ba nga am natt xamoo foo jëm jaaxle nga ba jaaxle nga jël lam bii nga jaay ko nga fàcc say soxla te ngañ boo demee bu ma fàtte Babacar Gueye kër yi tëjewoon tëjeekuwul njaboot ga demoon dellu si wuñ yee di seenu yaay ak baay dellu si wuñ kër yépp jaxasoo wuy ji seen borom yàlla yaay buur maam yàlla yaay buur jógal waay jógal naa ngi géej ga yaatu lool mbooloo mu bëri lool xet yi ku jox suuf wuy ji seen borom yow de yàlla yaay buur bis ba dis lool njaboot ga jaaxle lool askan wi tiis lool bisu joolaa kër ya tëjoon tëjeekuñ njaboot ga demoon dellu yow looy déggee sant laa la yee ne la fii place la du place nelaw nga dugg si biir nga tëddaat ah dugal ba pare sama lu gaaw dem liggéey gagne copain gaay xanaa xamoo fi kenn jàppal café ça va ça va waaye alhamdulilah yàq naa sa nelaw yi de amul solo mais xaw ma fekk nit sa place mu ñëw tëdd dëgg la boobu xam doo xam te dëkk bi dafa jaxasoo chaque jour nga dégg fii ay problème yi dul jeex dëgg la comprendre nga loolu waral mu ñëw def noonu dëgg la yow foo jóge waaw man nag maa ngi jógee Gent Gent fan mooy Gent benn village la bu nekk ci àllu Sëriñ Baraan bi waaw fa laa jógee wax nga dëgg démb nag laa fi ñëw mais bi ma ñëwee dama guddee yegg si wax nga dëgg wax nga dëgg fekk ma sonn nag ma ñëw yem fii ma ne naa jéem a tëdd fii rek dalu wax nga dëgg loolu la woon rek mais du woon dara mais sa waay li nga def wóorul beneen yoon nga fanaan si tabax yi sax moo gën nga fanaan si mbedd mi baaxul fii dafa bëri ay agresseur chaque jour ñu rey nit xam nga loolu baaxul quoi dëgg beneen yoon daal bu mu la dalati ñàkk xam rek ñàkk xam rek beneen yoon bu mu la dalati ñàkk xam maa ngi jégalu bu baax a baax amul benn problème waaw maa ngi jégalu bu baax waaw amul benn problème lu doonoon say tànk yow waaw man nag dama ñëwoon fii
jéem a daan si sama doole daal loolu daal mu fi indi woon waaw ut si liggéey waaw ah mais dara jàpp sécurité. champion lu bees. dama xaar nga gisee. yow boo fi ñëwee rek Ça va. laa la fi xoolal lu bees dama yàkkam. fu mu toll nii dama am fu ma war a dem kon dóor ma ko tap tap. jàppal café xool man café xam nga ne foo. non da ngay toog tuuti nag ñu waxtaan courant dafa coupé Yow- léegi mu ñëw ma dóoral la nice yow xam nga ne samay bagage duul fii. waaw man xam naa dóor ma loolu. ko wàññi samay waaye affaire ma dem. ngi nii ku la gëj a gis bu ñëwee na na ma waar nag na mu naa lu de bees sant ni yaa ngi doxal waaw xoolal balaa ñu wax dara léegi kaay dóoral ma dem parce que instant yi mooy loolu. courant moo coupé léegi mu ñëw gis nga man Sénégal dama doyal si coupure courant. waaw gis nga instant yi ku ma yóbboon Sénégal pour ma liggéey. nu ñuy def du ma liggéey. dañoo wax ko parce que sonn si gàcce ngay dee. mënuñu si dara naka waar nag taxale rek. na ma naa la de maa ngi fu yaa mën a bàyyee nii non bàyyi ma la waaye du nii de yoo xam nga samay bagage. daa si ndox mu leer la woon de ko génne moo tax du ma toog. ah dara yàlla baax na sinon lépp jàmm. waaye sant nii rek naka bagage yi. ah ñu ngi Noonu taxale laa- rek di tëb ko daanu rek mais nag man courant bi man sama. mais dara léegi mu ñëw waaye yow xam nga ku ma la gëj a laaj sa waay sa waay dama ko gëj a gis kan si. Ousmane booy Ousse mën na toog a gis. bàyyi li ngay wax Ousse. instant yi xoolal gisatuma ko fenn instant yi mooy loolu fu mu toll nii dañ ko làq jantal. xam nga booy ngee boobu mu doon liggéey. mooy libérage bi voilà booy boobu la mujj a mari. bàyyi li ngay wax barki yàlla fu mu toll nii moom macha allah Ousse fekkee ne man dootuma toog dem rek ndax il faut ma am si. Ousse bi nga dal war nañoo dal de ñu fu sonn mu toll nañ nii trop moom mooy loolu. 4 ans ñuy xos lu bàyyi benn tondeuse benn seetu ne di jóg ko daanu yàlla baax na parce que Léegi yàlla moom mënula ko ci bu baax. dëkkul di. mais dara yàlla baax na incha allah mais xoolal booy fi mu toll nii man dafa yàq pression laa ne waaw léegi. dara wala boo wàññee ko nga jaar voilà kon bu Comme léegi ça, ma mu door a dem dem préparer nice. samay bagage ma comme wàññi na ko nga daan defee rek donc de bu ma la amul woon damay ñàkk. moo am ñoo far waa dara moo doon wax dara ok waa xam naa amul problème léegi-léegi. nice xaaral ma jege gis nga sa waay gars bi muy expliqué noonu bii la nekkoon si koñ bi di wàññi ay poto lampe di taxawaal koñoo koñ mu nekk mais gis nga li yàlla di def am dafa dem am liggéey waa ji jël ko yóbbu mu dem nii wërsëgu yàlla daal fu ne lay jóge waaw wërsëgu yàlla moom fu ne lay jóge moom jàng moom sabab la rek moo la war quoi boo sabab loo rek dara jomb la waaw bu dee góor nga bul nangoo am jabar waaw bu dee jigéen nga bul nangoo am jëkkër temps bi loolu moo fi am yow nag dalay sama waay ma fekk la fii ñu waxtaan ma di la baaxe loolu nga bàyyi sa xel bu baax a baax a baax a baax foo mënti dem yaa ngi may dégg amul benn problème loolu doy na waar de waaw man lay sa waay waaw xam naa ne wax dëgg yàlla xaw ma sa fay ndax li mu ma defal nii non ñu ñoo ngi ko bokk noo ko mën a ñoo ko bokk amul problème ba tax na daal dama lay ñaanal daal xam naa ne foo toll rek day wax amiin yàlla baax na yàlla nañ bokk ñaan gi te ci kaw loolu it comme dama fi soog a ñëw te xaw ma fi dara man doon ñaan rek pour sama saag bi ndax dinaa ko fi mën a bàyyi jéem a dugg si dëkk bi wut fu ma taxalee daal saa xam nga li nga wax saag bi waaw sa saag bi nga bàyyi ko tout ça loolu du mën a ne xool nga bu baax li ngay wax waaye dëkk bi dafa jaxasoo nga ñëw nii rek jël sa saag rek jox ma tekk sama atelier lu ne mën na see am en cas de problème man maay am problème du ma xam fu ma lay wëree saa yóbbaale ko rek du mën a ne quoi du ma ko mën a garder fii quoi loolu moom def fii naa ku la nekk saa koy waay dugg ko génn quoi bu mu tax ngay am xel ñaar parce que saag bi moom sama yére rek moo si nekk ah wóor na waaw wóor na moom ubbil saag bi ma mooy sama yére rek noonu moo si nekk yére rek noonu moo si nekk waaw dara baax na tëjee benn affaire nag laa lay wax bul yàgg waaw waaw 5 heures damay tëj damay dem entraînement incha allah boo ñëwul nag damay tëjaale bagage bi dinaa ñëw 5 heures amul problème soo yàlla 4 heures dina ma fekk incha allah amul problème waaw 4 heures moom dina ma fekk waaw yal na yàlla sotti lépp allahumma yal na yoon wi leer allahumma jaajëf jërëjëf saa waay yow moom ku baax nga jaajëf waaw waay jërëjëf waay yoon boo jaaraatee fekk courant ñëw mu incha allah war bu nice waaw dinaa buy dara ñoo far incha allah ok merci
salaamaaleykum. saa waay na nga def waay. maa ngi fi rek kay. yaa ngi ci liggéey bi. waaw maa ngi ci liggéey bu baax. alhamdulilah. waaw ah saa yi man de ndoxam naan laa doon ñaan. ndox. waaw. kii du xaali. ah sa waa ji yow gañe nga ma kat. xalifaal xamme woon. xamee wu ma la defoo tëgg yàlla xam ne. xaali man la ngañ joojo te gent ba. ngañ joojo ngañ joojo. xaali man la ngañ demba. ngañ demba. waaye yow nga dëgg la. waxaali. waay ngañ demba googu waay. waay xaali yow. waaye yow namu na. maa ngi nii rek. yaa nekk di. alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. yow sa waa ji yow sa yére yi tilim na kat. sonn rek. ah sonn rek. man daal biig laa fi ñëw xaali. ca fajar ba léegi maa ngi wër. yaa ngi wër. maa ngi wër maa ngi